5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. salaamaaleykum suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal nuyu nañ leen jaajëfal leen bu baax a baax ci bi ngeen ànd ak chaîne bi di fi teewloo xibaar ñu àddu nag ci lu ñeel xibaar yi sax ak kile di Mame Mbaye Niang muy jëwriñ bi ñu denk wàllu nag tourisme moomee nag ginnaaw procès bi mu amoon nag tey jilee sax ci diggante kile di Ousmane Sonko ginnaaw gi rek ba ñu rek daane Ousmane Sonko ngir nag mu tëdd ñaari weeru rek kaso waaye ñaari weer yooyu sax ña ngay wax ni du ko sax tëdd nag ab sursis lay doon maanaam rek day nekk këram moomee Mame Mbaye Niang génn na nag daal di fësal di itam di gërëm ak sant rek justice sénégalaise bile nga xam ne rek ñoo ko seetal ci mbir mi nga xam ne rek Ousmane Sonko woowoon na ko ci loole tax na moom itam muy daal di rek delluwaat di gërëm waa itam di gërëm famem ay xaritam ak askanu Sénégal yi nga xam ne nag dañ koo jàppale ci mbir moomee rawatina ci xeex bi nga xam ni sax moom la doon def mu leen di jaajëfal mu mel ni sax moomee di Mame Mbaye Niang mi ngi xamle ni nag dina janook taskatu xibaar yi lee ndekki ni suba rek ci aljuma ji ngir waxtaan ak ñoom jëm ci procès bile waaye itam jëm nag ci li nga xam ne rek moom lañu ko teggee maanaam moom lañ ko setalee jëm ci mbir mi nga xam ne rek Ousmane Sonko jiñoon na ko ni wax ni rek dafa luubal lu toll ci 24 milliards foofee ca Prodac.